jërë ngeen jëf mbokk yi dellu di leen nuyu rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ngir di fi taataane ay xibaar. Mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang pënd ba vëreegul ginnaaw Ousmane Sonko bi mu tuumaalee Mame Mbaye Niang ne dafa sàcc 29 milliards ci Prodac. Loolee taxoon na itam Mame Mbaye Niang defoon plainte ñeel Ousmane Sonko ne ko loolee mu koy tuumaal du dëgg, ay tuuma kese la. Ginnaaw ba biñ ko dàqee ci procès bi tey jii lañ doon amal procès bi te tey jii di alxamis ñaar ci fan ak juróom-ñeent ci weeru mars maanaam 29 mars. tax na la fa tukkee ci ay xibaar bokk na Ousmane Sonko mi nga xam ne si moo tuumaaloon Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards moom attekat bi daan na ko ñaari weer kaso yoo xam si du ko tëdd maanaam avec sursis, waaye itam daal koy amande lu toll ci 200 millions yoo xam ne Ousmane Sonko da koy fay. mu nekk ci jamono joo xam ne ñiy layal Ousmane Sonko maanaam ay avocat am tey ji dañoo gedd tribunal ba ngir li ko waral mooy Ousmane Sonko certificat bi mu am ñeel certificat bi mu am ginnaaw biñ ko empoisonné bu 10 jours. Loolee tax na itam ñi layal Ousmane Sonko daal di gedd boobele procès. ab français benn tubaab bu bëggoon a layal Ousmane Sonko ginnaaw bi mu agsee Sénégal ngir défendre ci nga xam si mooy di kiliyaanam di Ousmane Sonko, nguurug Sénégal daf ko dàq ngir mu ñibbiwaat France. mu mel ne tey ji ci tribunal ba tàngoon na jër ci procès Ousmane Sonko bi. taxoon na itam mbooloo mu baree bari teewoon nañ fa ngir procès bi nga xam si mooy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. ñuy xaarandi ba xam Ousmane Sonko ndax dina defaat déclaration ngir daan yin teg ci kawam wala boog dafay bàyyi mu sedd. loolu itam des na nañ ko toppal. yéen internet yi naka ngeen gisee projet Ousmane Sonko bi ak ki nga xam si mooy Mame Mbaye Niang, kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg. seen réaction ñoo ngi koy xaar ci biir commentaire yi. yaa ngi jox dig daje fileeg bu amaatee ay xibaar ñeel diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. jërë ngeen jëf. wéy leen di abonné di aimer vidéo yi. yaa ngeen jëf.